dal na jàmm mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi siifu ci xibaar bi nga xamante ne bii nag ñu ngi ko doon laam-laamee boobu ba léegi ci ki nga xamante ni bii nag mooy Baye ni ki noonu nag ginnaaw ay nit bi ñu jëlee vidéo wala photo yi Baye def ci rip dem publier ko ci li nga xamante ne mooy internet bi loolu nag métti na ñi nga xamee ne ñooy sénégalais yi waaye métti na it ay mbokk yi nga xamee ne mbokki Baye lan ak i àndandoom ginnaaw bi nga xamante ni bii nag kii di àndandoo Baye di Dërëm Gaajo génn na nag di wax ci li nga xamee ne mooy xew fii ci réew mi muy jàpp doomi jàmbur faat ko ci internet bi te yàlla jëlu ko loolu nag metti na kii di Dërëm Gaajo ndaxte nee na vidéo yi wala photo yi nga xamante ni ñi ngi koy def ci Baye di ci bind ay rip wala ñu ciy def ne Baye dafa noppalu te Baye kat mi ngi dund feebarul sax dara dalu ko léeg kat nee na metti na leen te metti na ki nga xamante ne bii nag mooy Baye te nee na it mbir mi dañ ko war a yemale fii kenn waratu koo defati fii ci réew mi di bind wala ngay wax ci kenn nan dafa deete loolu dara nekku ca dëgg ki nga xam ne nag di ki nga xam ne mooy Dërëm Gaajo ginnaaw tiis bi nga xamante ne bii sénégalais yu bëri yëg nañ ko te jàppoon ne loolee dëgg la.